رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. gannaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kon ñu ngi ñëwaat ci jaami Abdullah ibn Mubarak ci programme bi nga xamante ni moom la ñu tëral ci weeru koor di ko wéyal. ni ngeen ko gisee ci programme bi li ci nekk mooy benn waxtaan bu am solo, amaana boo xam ne duñ ko waxtaane lu bari waaye mu am njëriñ. mu amee woon it ci jamono ju mel nii muy weeru koor, muy gazwatu badrin al kubra, xeex boobu amoon Badar. borom bi subhanahu wa taala joxoon ngañaay bu rëy lislaam ak jullit ñi. daanaka lislaam fa la tàmbalee di tasaaroo ci mboole mu àdduna. lislaam ak jullit bi mbir yi nga xamante ne yàlla subhanahu wa taala mu ngi koy nettali ci alquran, yonent bi alayhi salaatu wasalaam di la nettali ay histoire, ay qisas ci xadis. yow jullit bi waruñu la kaa nettali mu nekk rek mbir moo xam ne jaaf lu wow koŋ nga xam ne doo ci jëlee ay njàngale, doo ci jëlee ay leçon. yàlla subhanahu wa taala dafa wax fi ginnaaw bi nga xamante ne nettali na qisatu Yusuf ak yeneen qisas yi, dafa ne laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab. qissa yi nga xamante ne moom la ñuy nettali ci ñu mel nii dafa war a nekk ay leçon, ay njàngale ñeel ñi nga xamante ne ñoom ñoo am xel. ndan lañ ci mën a jëlee ci ay njàngale ci wàllu jaamu yàlla, ci wàllu jikko, yooyu jullit bi daf cee war a bàyyi xel. kon loolu moom moo tax commission bi nga xamante ne moom moo saytu programme yi am fii gis ne ren ci weer wi mënul ñàkk ñu waxtaane thème boobu ngir fàttali mbokk yi delloo seen xel ci mbir yi nga xamante ne ay sunan la yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala mu ngi koy jàngal saa su nekk ci histoire ak yeneen yu ni mel. kon thème boobu moom la ñu war a waxtaane tey. ci koy waxtaane mooy mbokk mi la suñu cheikh al ustaaz Ali Ndaw. defe naa ñu bari xam nañ ko, ab jarkat la, jàngalekat la, yore daara fële ca Kaolack. kon ñu ngi koy ñaanal borom bi subhanahu wa taala mu defal ko tawfiq, ndax benn yoon lañ ko woo gisu ci benn problème pour ñëw def waxtaan bi. te xam ngeen ne diggante bi sori na, naka noonu jamono ji metti na ni mu tàngee ak jóge fii ba Kaolack nekk ci koor, maanaam yombul ci lu mel nii maanaam di ko taxawee. kon ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu dolli ko tawfiq, jàppale ko ak képp koo xam ne mu ngi jaar ci tànk yi nga xamante ne moom la jaar. comme ni ngeen ko xamee it saa su nekk waxtaan yi fii ñaari côté lay amee. dinañ ko bàyyi incha allah mu waxtaan ak mbokk yi, bu paree imma ay question wala mbokk yi bu fekkente ne am na ay géndeeku yoo xam ne dañ ko siy def incha allah ñu jox leen kàddu gi. kon ngir bañ a guddal dañ koy bàyyi bi idnillahi tabaraka wa taala mu dugg ci waxtaan bi. fal yatafaddal mashkura. bismillah. حدد لنا الوقت. يرجع إليكم إن شاء الله. كالعادة تنتهون في أي وقت. بالله نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق
ليظهره على الدين كله وصلاته وسلامه على من كانت حياته دروسا وعبرا للأولين والآخرين كما حكى المولى عز وجل في قصص الأنبياء وقال جل من قائل وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين كما قال جل وعلا لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء هذا ونصلي ونسلم عليه وعلى آله وصحابته أجمعين أيها الإخوة المسلمون أتوجه إليكم بالتحية الإسلامية المباركة المنزلة من عند الله عز وجل وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونسأل الله تبارك وتعالى أن تكون جلستنا هذه من الجلسات التي يفتخر بها المولى عند الملأ الأعلى إن ذلك على الله يسير اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله mbokk yi gannaaw bu nu santee sunu borom subhanahu wa taala moom mi yónni ay yonentam salawatullahi wa salaamuhu alayhim ajmain yónni leen diinay dëgg di diinay njub sas ñu war a sotle diine jooju yëkkati ko ci kaw diine yi yépp ñu ngi koy sant di ko sàkkoo dimbandikoo di ko sàkkoo jéggulu itam lépp loo xam ne ñaawteefu sunu jëf la wala ñaawteefu sunu wax la di julli di sëlmal ci yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ki saxaabaam ak képp koo xam ne xeñtu na aw yoonam ñu sant sunu borom subhanahu wa taala ci geneen wàll mooy dajeeg sunuy mbokki jullit di waxtaanee ak ñoom dundub sunuy mbokki jullit yu nu jiitu woon ci waar wi ngir la ca nekk ci ay bind ak i njàngat ak i njëriñ ñu mën koo jukki baaxale ko sunub dund loolu mooy illa bi kon yàlla ñu yàlla subhanahu wa taala sottalal illa bi tax ñuy def waxtaan yi te mooy ñooñu ñuy waxtaanee seeni mbir ñun ñu nekk seeni kuutaay tey yàlla ñu mat seeni kuutaay ñu ngi fas yéene jublu ci waxtu wi li nga xam ne moom lañ ñu ci sasoon muy thème bi ñu ngi ko tuddee qazwatu badrin durusun wa ibar muy qazwatu badr li ci nekk ci ay njàngat ak njëriñ yuñ ci mën a jëlee dana baax bala ñoo dugg ci qazwatu badr ñu jaar tuuti ci ay asbaab yi nga xam ne ñoo sabab qazwa boobu am ndax dañuy wax ne loo gis rek am na sabab bokk na ca lay rafetal mbir ma nga xam sababam xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Makka la gane àdduna fa lañ ko yónnee ci gàttal sababu nekkam Madina la ci jiitu mooy ba ko suñ borom subhanahu wa taala yónnee ci jaam ñi mu war leen a leeralal seen diina wan leen itam naka lañ koy jëfee ay xat-xat yu tar amoon na foofa ca Makka pour diine mën fa amee kàddum ñu ne kon sabab ya taxoon mu gàddaay bokk na ca mooy dundam ak dund ñi ko waroon di ay asxaab nekkoon na xayaata taadibin wa tankilin wa xirmaanin min alxuquq wa musaadaratin lil amwal seen dund yëpp ci Makka boo ko doon tënk loolu la dundub coono dundub mettital dundub xañ leen ak ya gën a tuuti
dund bi tam confisqué seeni alal. sabab boobu bokk na ci sabab xaswatu Badr. sunu borom subhanahu wa taala digal ko mu gàddaay dem almadinatul munawwara yellante woon noonu yooyu yemale woon seen lor ya ca fam gàddaayee waaye déedéet dañu continuer jàll googu ñu jàll ci seenug noonoo ak seenug bunduxataal bokk na ci sabab xaswatu badrin lettre mi nii boo xam ne gannaaw bu mu gàddaayee la ko waa Quraysh bind kañ jàppoon ne ci jamono booba moo jiitee almadina muy Abdullah ibnu Ubay ñu gën koo xamee ci rasul munafiqin mu nekkoon di bopp ñu doon buddoo diina te dëgguwuñu ca liñ ko wax ci lettre bi mooy dañ ko caa tëkku wan ko ne ko fat nga sunub noonu benn nga xeex ak moom ba génne ko sa dëkk wa illaa danañu wut ay mbooloo jëm si ci seen kaw rey ña jàppande rey ci yéen seen soxna yi dañ leen jàpp def leen ay jaam lettre bi mooy innakum awaytum saaxibana wa inna nuqsimu billahi la tuqaatilunna aw la tuxrijunna aw la nasiranna ilaykum bi ajmaina xatta naqtula rijalakum wa nastabixa nisaakum kon mu mel ni loolu ab wéy la boo xam ne ñoom wéy nañ ko ci noonoo wéy nañ ko ci jalgati wéy nañ ko itam ci xeex ak ci sunu borom subhanahu wa taala yónni lettre boobu boo demee ci sunanu abi daawud da nga ko ca fekk ci bunt ba nga xam ne ca lay waxee qissatu bani nadir loola bokk na ci sabab yi waral xaswatu badrin mi ñu bëgg a waxtaanee kon mu ngi mel ni ñoom dem nañ Madina waaye ba tey seenu nekk foofa mu ngi nekk nekkin woo xam ne mahfuufun bil axtaar te noonu ñu bindee lettre Abdullah ibnu Ubay ci fas yéene jàll ci noonoo gi ak xeex bi na lañ bindaatee beneen lettre ñii di almuhajirun di leen ca wax ne laa yagurrannakum annakum aflattumuuna ila yasrib sanatikum fanastasilakum in faau sababiyatan wa nubida xadraakum fi daarikum boo demee ci tudde rahmatan lil alamin da nga ca fekk lettre boobu ñu ne ba tey waa Quraysh ñoo ko bind almuhaajiruun ñi nga xam ne ñoo gàddaaye woon makkatul mukarrama dem almadinatul munawwara ci gàttal li ñu leen ci wax mooy rëcc ngeen ñu dem ngeen yasrib waaye nag bu leen waru génn gi ngeen génn Makka dem yasrib bu mu leen war danañu leen fekk si danañu leen faagaagal istisal mooy ña nga jàmmaar lool nga faagaagal leen jeexal leen kon tëkkut jeexal leen teg ca itam ne lépp lu di mbay mu ngeen am foofu wala koom-koom danañu ko alak détruire ko ci seen dingirey kër yi loolu nooneel gu fis la boo xam ne moo xam lettre bu njëkk bi la wala lettre bu ñaareel bi la ak nekkin wañ nekkoon ca makkatul mukarrama muy nekkin wu tiis leen lu ci nekk doyoon na sabab buy waral jullit ñi taxaw jàmmaarloo ak ñooñu nga xam ne ñooy Quraysh commencé woon nañu di def ay cokkaas ñu ngi xam li ñuy tuddee xaswatu badrin al ula mu nekkoon benn xaswa boo xam ne la ko sabab mooy Kurz ibnu Jaabir al Fihri la Quraysh yebal ñu ñëw Madina songu seeni tool yàq ca lu bari jur ga ñu jàpp ca lu takku delluwaat ak moom Makka nee ñu yoon woowu yonent bi boppam sallallahu alayhi wa sallam jóg na pour dabi ko ànd ak mbooloo ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain waaye sunu borom subhanahu wa taala miy dogal defut ci dogalam ñu mën a jot Kurz ibnu Jaabir al Fihri pour mën a jël alal yooyu nga xam ne moom la yàqal waa Madina
mel ni kon loolu ak détermination la muy dogg goo xam ne ñoom dogg nañ ko ci lañ waxoon ca seen ñaari lettre ya ña nga ca loolu mooy sabab yu gàtt ci biir sabab yu bari yoo xam ne mën nañ ko jukki pour mën a dugg ci thème bi yi nga xam ne ñoo sabab xaswatu badri sunu borom nag subhanahu wa taala dafa bokk ci ay xereñam saa yu joxee aw nit doole ja dem ba màgg te sukkandikuwut ci kaw ngëm yàlla subhanahu wa taala doole jooju ñooy wëlbatikuwaat nekk ak alkara ci seeni waram loolu moo dal Quraysh mu mel ni kon la ñuy njëkk a jàngatee ñoom ci sabab yooyu mooy seen doole juñ yëg ak ndombo tànk bu ñu am ñu waroon koo delloo ci leen ko jox muy Allah subhanahu wa taala defuñu ko wëlbatiku di ko xeexee ki yàlla yónni subhanahu wa taala loola moo nekkoon sabab ci luy wane ne kon kat alkare Quraysh lu tàmbali la ñu waxaat itam ne noonu doole di nekkee sabab ci alkare nekkee ko sabab ci tooñaange saa yu demee ba nekk doole yi tooñ dafay nekk doole ju silmaxa dootul xàmmee kamel ni moom ci tooñ wala ñu yàlla yónni ne sax su fekkonte ne ba ñuy tooñante ñoom tooñkat yi neen yooyu ñooy tooñante ci seen biir teeg gi ñu yàlla yónni loola mën naa yéexal seenu alkare kon bokk na ci li gën a gaawee alkare Quraysh mooy nooneel googu ñu jël jëmee ko ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu nag bokk na min sunanillah fi l ard boo demee ci suratul kahf sunu borom subhanahu wa taala mu ngi fay nettali di wax ne wa tilka al qura ahlaknahum lamma zalamu wa jaalna li mahlikihim bi riwayatay warsin wa xafs mawida yooyu la dëkk ñu doon tudd ci gannaaw yépp alak nañu leen bañ demee ba tooñ seen bopp te itam seen alkare wa yàlla nee na subhanahu wa taala da koo wutaloon ab app boo xam ne ker bu seen tooñ àggee foofa mu wëlbati ko nekk alkare ci seen kaw boo xoolee it ci suratu al isra suñu borom mu ngi fay waxaat lu mel noonu wa ida aradna an nuhlika qarya amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa xaqa alayha al qawl fa dammarnaha tadmira nee na saa yu ñu bëggee alak ab dëkk dañ leen di wutal ay njiit jox leen mbarkeewu ba muy xéewal ya yóbbee leen ak génnu topp kàddu mbugal yey ci seen kaw fa dammarnaha tadmira ñu gis ne kon ci zuruf yu mel noonu ci la sunnatullahi di feeñ ci ar risalat as-samawiya ñu mën a def li ñuy tuddee dawrul mudafaa moom la alquran di junj ci ñaari barab ci suratul hajj ci suratul baqara walaw laa daf'u llahi nnaasa ba'dahum bi ba'd bii ne la fasadati al ard bii ne la huddimat sawaami'u wa biya'un wa salawatun wa masajid yuzkaru fiha ismullahi kathira mu mel ni kon sunna boobu moo jot sunu borom subhanahu wa taala war a jël dooley risaala jim ko daan doolelee fàddante ko ak dooley mbeew ak dooley yàq ci kaw suuf yooyu ci ay njàngat mooy yi nga xam ne moom la ñu njëkk a def ci li sabab xaswatu badrin al kubra moo tax suñu borom subhanahu wa taala daal di digal nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko may nañ leen ngeen delloo tooñ ca seeni waram uzina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la qadir alladina uxrijuu min diyaarihim bi gayri xaq illa an yaqulu rabbuna allah ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره
inna allaha la qawiyyun aziz. ci jamono yooyu ci atum ñaareel ca tàmbali ba ca la laaya boobu wàcc ne may nañ nag léegi ñi nga xam ne dañ leen a tooñ ca Makka ba génnee leen ci seeni kër fekk si waat leen fi ñu daw ak seen diina ak ay nooneel ak i jalgati may nañ leen ngeen delloo nee na nooneel yooyu ci gàttal. yonent bi alayhi salaatu wassalaam booba la ko suñ borom digal mu gën a waajal li nga xam ne mooy xaswatu badrin al kubra. am na ca waajtaay yoo xam ne ba mu ne cëpp Madina la ko def la ca jiitu mooy lan taxqiqu al muaxaat bayna al muhajirina wal ansar. loolu bu la neexee nga tuddee ko ixkaam al binaa al daaxili li hada al mujtama al islami al jadid. ndax ab société buñ ko bëggee samp lay biir société ba bokk na ci xereñ nga fexe ba jàppale ko suude ko birig yi jàppaloo maanaam benn doom aadama ya fas yéene dund ca mbootaay googa nga jàppale leen benn la leen boole leen. jéego boobu la njëkk a def pour waajal jàmmarloo yu mel nii. ci fànn googu it ci la seeyalee lépp loo xam ne xeetu parparloo la ci askan mbaa deret mbaaw làmmiñ. amatul ku ñuy tuddee ne kii mooy arab moo war a gën kee di ab farisiyu kële mooy farisiyu moo war a gën kële di ab xabasiyu waaye déedéet ñoom ñëpp ñoo di mbokk la leen boole mooy al imaanu billah subhanahu wa taala. loolu mooy ñaareelu jéego ci li nga xam ne def na ko mooy far bëtub xool ngëneel buy ajee ci wàllu askan wala deret wala làmmiñ wala der ñu koy tuddee melokaan. fexe itam ba tabax mbëggante ci seen biir bëggante goo xam ne àgg na ila haddil isaar àgg na ci boo yoree lu tuuti loo xam ne yaa ko naroon a jëfandikoo sa mbokkum jullit mi bëgg ko nga mën ko koo bàyyee te yàlla tax subhanahu wa taala. loolu mooy ay anasir yoo xam ne saa yu dajee ci ab société boobu melokaan ya war a tax seen dund wér seen dund set sell mel na ni alhamdulillahi rabbil alamin yonent bi alayhi salaatu wassalaam tabax na ko ci boole gi mu boole seen aqida di koy tuddee al wahdatul aqaidiya ñoom ñëpp ñoo bokk benn pas-pas di gisee wenn gisin di jàppee wenn jàppin lay yëngal kële mooy yëngal kii liy kontaanloo kii mooy kontaanloo ka ca des lay merloo kële itam mooy merloo ñëpp. ànd ak nag organiser seen dund seen digganteeg ñañ nekkaloon ca Madina te bokkuñ ci ñoom loolu it mooy jéego ñetteel ci waajal xare bi. ndax suñ tëboon sóobu ci xareeg Quraysh te ñooñu nekkoon ci biir Madina di ay yahud amuñoo ñoom jàmm su boobaa dafay mel ni ba tey xare ak Quraysh dana jafe ndax ñaari noon lay doon noon ba ca biti ak noon bi ci biir. ngir moytandiku noon bi ci biir moo tax mu tëral benn misaaq boo xam ne taxaaluf la diggante jullit ñi ak ñooñu di yahud al madina. taxaaluf boobu mënuñu def njàngat ma yépp waaye ci gàttal lay ëmb ba mooy ñoo bokk dëkk bi saa yoo xamante ne ak nooneel ak jalgati bàyyikoo na ci biti ñëw dal ci kaw jullit ñi su boobaa ñii di yahudul madina bu ñu am genn ak jàppale gu ñuy jàppale noonu yooyu bàyyikoo ci biti. kon mu ngi mel ni biir bi di biir dëkk bi di société bu bees boobu noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam waajalee ci lépp loo xam ne ngaañ gu fa waroon a nekk la ci seen biir ñoom jullit ñi wala ngaañ gu fa waroon a soqeekoo la ci ñu bokkalul pas-pas. ci diir bi muy def loolu it taxaw na ci atum 623 mu nekk benn at boobu képp def na ci lu mat ñeenti xare yu ndaw yoo xam ne moom mooy nekk ca bopp ba amul nag jàppante. yónnee na ci itam ñeenti détachement militaire yoo xam ne moom ak boppam demut ngir lan
xuppee ko li wër Madina ñu xam ne kat Madina doole nga fa du wegu ñu ne kon loolu bokk na ci waajtaay bi mu doon waajalee xare Quraysh ñi wër Madina ñëpp di ca gën a bëri am na ak ñoom ay muahadaat am na ak ñoom ay kóllëre yu leen boole ba jàmm rek dox seen diggante. ci jamono boobu nag ci la Abu Sufyaan jóg ci am njëgg buñ ko waxee mooy mbooloo moo xam ne dañoo jóg te wuti ay marchandise ca biti nee nañu njëgg moomu njëgg mu rëy la woon la ca nekkoon ci alal ju bari la woon gëléem yi rek nee nañu matoon na te junniy gëléem loolu bari na junniy gëléem yoo xam ne kenn ku ci nekk dañ ko sëf ba mu fees dell te ba muy dem moom Abu Sufyaan di jëm Saam la xabaar bi agsi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di yeble moom ak boppam sax moo jóg ànd ak ay saxaabatul kiram ridwanullahi alayhim ajmain pour dogale ko njëgg moomu rëcc dugg Saam mu commencé nag di yebal ay ndaw ñuy wër ci àll bi di bàyyi xel ci njëgg moomu ak waxtu ñibbisim bokk na ci ñoom yebaloon xare bu ndaw boobu nag mu génnoon pour seeti Abu Sufyaan ak njëgg mi ñu ngi ko doon tuddee xaswatu Zil Ushayra nee nañ mu ngi amee ci décembre 623 mu yebal Talhat ibnu Ubaydillah Saïd ibnu Zayd listikshaafi xabari rujuu al-iir pour ñu dem seeti njëgg moomu ay xabaaram waxtu dellu si bañ demee ba ca dellu si ga ñu ñëw xamal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la lii xewe ñuy tuddee xazwatu badrin al kubra ba muy jógit daf leen ne haadihi iiru qurayshin fiiha amwaaluhum faxruju ilayha laalla allaha yunfilkumuha lii doy njëggam Quraysh la seeni alal yépp a ngi ci biir nañu génn ku mën a génn na jóg ànd ak ñun ñu génn xëy na sunu borom subhanahu wa taala baaxee ñu alal yooyu delloo ko suñuy loxo kon mu mel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam dogale ji Abu Sufyaan moo ko taxoon a jóg nekkul woon mukk di bàyyi xel ne lu toll ni xaswatu badrin al kubra ma ngi koy xaar ña jógoon nit àndoon ak moom kenn ki ñoom bàyyiwutoon xel loolu sóoraalewut ko woon loolu bokk na ci li tax mbooloo ma génnoon ànd ak moom bariwuñu wax nañ ne nii la toll ñetti téeméer ak fukk ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom-ñett ñetti téeméer ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukk ak ñeent wax yi bëri na waaye li ci gën a siiw mooy ñetti téeméer ak fukk ak ñett lañu woon bariwuñu woon ñi bari ci jullit ñi des ci almadina jotuñoo génn nee nañ ñi génnoon ci waa muhaajiroon mu ñu gàddaaye woon Makka mat nañu juróom-ñett fukk ak ñett ñi bokkoon ci aws matoon nañu juróom-benn fukk ak benn ñi bokk ci xasraj matoon nañu téeméer ak juróom-ñaar fukk boo ko boolee lu mu lay jox ñetti téeméer ak fukk ak ñett lañ yoroon ci gëléem mat na juróom-ñaar fukk ci gëléem dañ ko doon awlante bu kii waree ab diir kii war ab diir ñu koy wutuwante fas ñaar rek lañ ci yoroon fasu Miqdaad ak Az-Zubayr ibn al-Awwam xataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci ñi doon awlante gëléem yooyu ne ko sa borom dig na la kenn ci ñaar yii muy al-iir aw an-nafiir muy njëgg mi wala boog am ngañ maay ci taseeg say noonu loolu xamal na kon yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne kon kat xare mën naa judd suñu diggante Quraysh waaye waxul dara jullit ñi dafa xaar ba waxtum jot mu door a waxtaan ak ñoom
ana nag lan la ñuy jëlee ci ay njàngat ci jóg gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg na ko di dogale ji am njëg ñu ne liñ ciy njëkk a jàngatee mooy tawaffuru alsifat almaanawiya walzahiriya fi shaxsiyati rasul sallallahu alayhi wa sallam kalqaid al azam boo xoolee kon yonent bi alayhi salatu wasalaam ci waajtaay yooyu ñu jiital ni mu bennalee jullit ñi mbokkalee leen ko ak ni mu waajalee dëkk bi ba nu fi waroon a nekk ay dëkk ñu dindi ko fa danañ gis ci moom ne njiit lu mat njiit la kilifa gu mat kilifa la te itam suñ borom subhanahu wa taala def na ci moom ay melo ci biiram ak ci bitim yuy wane ne kii yelloo na jiite xeet wu màgg wi di al ummatul islamiya ñaareel bi it ci njàngat ñeenti xare yooyu mu jóg ak ñeenti saraya yi nga xam ne da caa yeble jógut ca nee nañ bokkoon na ci li taxoon mooy sonde pas-pasu jullit ñi ci dégg ndigal ak bàyyi tere ndax aw nit bu fekkente ne yàlla leen di yar war nga di nattu mada istidaadihim li qubul as-sam' wa taa wa mada istidaadihim aydan li difaa'i an diinihim ñu ne loolu bokk na ci li taxoon mu doon yeble dem leen barab sàngam dogale ji njëgg ma dem leen barab sàngam dogale ji njëgg ma njëgg yooyu ba jéem nañ leen a dogale kon lu mat juróom-ñetti yoon ci benn at xëy na ci déggut lan mooy diina mën na ne xanaa kon yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom njëgg ma rekk ko yitteel waaye déedéet yeneen i bind nga ca biir bind bi ci ëpp solo mooy nattu ay gaayam di assahabatul kiram ridwanillahi alayhim ajmain seen dégg ndigal fu mu toll waaye itam seen waajtaay ci jàmmaarloog seeni noon seen waajtaay ci fànn googu fu mu toll alhamdulillah ci biir juróom-ñetti tase yooyu nga xam ne waroon naa am diggante Quraysh ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii de ñeenti saraya yi ci lii de ñeenti gazawaat yi xamee nañ ci ne jullit ñu dogoo ngoog jullit ñu dégg ndigal ngoog jullit ñu bàyyi tere ngoog loolu bokk na ci li gën a dalal telu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xolam mu ne kon njiit lu nekk bu fekkente ne suñ borom daf ko teg ci kanam njaboot mu war leen a jiite ci Allah subhanahu wa taala jëm ak ñoom ci yàlla subhanahu wa taala war na di seet ñooñu muy jiite ci nuñ mel ci dégg ndigal ak nuñ mel ci bàyyi tere war na it léegoo léeg di leen seet ci nuñ mel ci yenn responsabilité bi nga xam ne moo leen di xaar ëllëg ca kanam moo gën bàyyi ba mu jot nga jóg ak sa mbooloo foog ne am nga mbooloo fekk dara newu fa yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom loolu dalu ko ci biir durée boobu noonu yi waroon Madina xamee nañ ci ne jullit ñu dogoo ngi nii te it fi gaayatin min at-tayaquzi wal xadar Quraysh ak boppam yëgee na ci ne ñoom itam seen tijaara fi xatar yooyu yëpp ay bind la yoo xam ne sana leen ko dem nañ ba yëgee ci ne ñoom kat seen yoonu njëgg mi seen commerce bi nga xam ne mënuñ koo baax ndax ci la seen dund aju léegi mu ngi ci danger mu ngi ci ay risque ñu ne loolu bokkoon na ci li tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam gën ko taxawee mooy Quraysh waroon cee defee am njàngat ñoom itam muy lan qad aana lahum al awaan li yaxudu tariqa al musalaha bu fekkante ne ñu am xel lañu di jàngat situation yi di natt mbooloo yi ak seen dogoog seen détermination waroon nañ ci mën a déggee ne kat kii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ridwanullahi alayhim ajmain la gën nekkatul jàmmaarloog ñoom ci xare waaye la gën mooy jéem a def ak ñoom yéwénoo ñu ne loolu bokkoon na ci li tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam di def jéego yooyu
yellante woon bind boobu Quraysh déggoon ko ñu déggee nag ci yoonu ñetteel ci ay njëriñ yi nga xam ne jàngatee nañ ko ci jóg boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon jóg di leen dogale pour jël seeni alal danañ ci déggee ne alal ak bakkani yéefar yooyu nga xam ne dañuy jalgati lislaam maanaam ay yéefar buñ demee bay jalgati lislaam di jalgati ñooñ lislaam ci seen jëmm ak ci seeni alal loolu dafay xañ yéefar yooyu li ñuy tuddee xudaafa ci seeni bakkan wala xudaafa ci seeni alal su boobaa seen alal amatul warma loolu bokk na ci li yonent bi doon jàngale sallallahu alayhi wa sallam ndax menn at mu jóg ci juróom-ñetti yoon pour di dogale ay njëg yi parce que yéen nangu ci seeni waram bu fekkonte nag ci ñu suñu jamono tey la mën na indi lënt mooy ñii mbaadu alal la leen tax a jóg ñii kat yàlla taxatut leen a jóg waaye alhamdulilahi rabbil alamin yàlla rek leen tax a jóg ndax buñ fàtte ne suuf si suufa si yàlla la subhanahu wa taala asamaan si yàlla la mbindee fi yàlla la ñu la taxit mu bind ñu sëpp ñu fi mooy ada dawril ubudiya joxe fi rôlu njaamu wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun kon suñ demee ba jëmmi jamono am mbooloo yu rebelle wu ànd ak iblis taxaw ci gàllankoor kàddu Allah subhanahu wa taala ci kaw suuf mbooloo yooyu la ñuy xool ne ñoom ñoo génn yoon ñoo dugg ci biir moomeefu suñu borom subhanahu wa taala te nangu luñ ko fa kàddum nangu luñ ko fa itam ak déglum nangu luñ fa itam kàddu képp ku na ma ànd ak moom di ay yonentam salawatullahi wa salaamuhu alayhim ajmain loola moo xañ seen alal yow war ma bu boobaa loolu jullit ñi doon def mooy di leen dogale di jël seeni alal dootuñ ko tuddee bëgg alal dootuñ ko tuddee itam yeneen tur wu ñaaw déedéet la sabab loola la ñuy xool loola mooy al fitna moo tax alquran ne wal fitnatu akbaru min al qatl wal fitnatu ashaddu min al qatl kon fitna te mooy tasaare bokkaale ci kaw suuf suñu borom si subhanahu wa taala tasaare fi ak kéefër ak jéema fay leeru yàlla ci kaw suuf fitna jooju saa yu ko aw nit dee taxawee ci kaw suuf luñ leen mën a defati rek ñoom la ñuy def moo raw te it nag buñ fàtte ne alali jullit ñi ñu ci bëri dañ koo nangu woon ca Makka yéen a ngi xam qissatu Suhayb ar-Rumi keroog ba muy gàddaay waa Makka dañu ñëw dox digganteem ak alalam dox digganteem ak njabootam Jibril àggee ko yonentu bi alayhi salaatu wasalaam ca la waxee woon waxam jëm ne rabiha Suhaybun rabia al bayu Suhaybin njaayante ma am na tono te mooy njaayantem Suhaybu ma kon fi xaqiqa jullit ñi jóg googu ñu doon jóg di dogale njëgg mi dañ ko teg ci kaw yoon wu lislaam nangu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dinay génn ànd na ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain ñu ngi wuutu wante ca kaw gëléem ya jëm fan ca njëgg ma ba tey jii ñoom ñu ngi jàpp ne ci njëgg lañ jëm bi muy génn wuutal na ci Madina Abdullah ibnu Ummi Maktum ci wàllu julli gi ci jàkka ji bi mu demee ba sori ca yoon wa ci barab bu ñuy tuddee ar-Rawha ca la woolu Aba Lubaba ibnu Abdul Munzir bi mu ñëwee mu ne ko dellul ca dëkk ba boo demee nga saytul ma mbirum dëkk ba te bàyyi mbirum jàkka ja ci loxol Abdullah ibnu Ummi Maktum foofu lan lañ fiy jëlee ci njàngat ba tey mooy xir gum xir moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njaboot gam fa bàyyi am marjaiya doo xam ne lu xew ci diggante seeni diggante ca moom lañ koy delloo si loolu nekk na di lu am solo moo tax ñu ne jullit ñi fu ñuy mat ñaar mbaa ñett ñeent jëm kaw nañu wut kilifa boo xam ne moo leen di jiite ba ba ñuy dellu si loolu njàngat mu am solo la ci dëpp giñ dëpp Aba Lubaba ne ko demal nga taxawee mbirum dëkk ba kee it ñu bàyyi ko ci jàkka ja xirsan ala jam'i almuslimin fi imaratin muwaxada ngir xir gum amoon ci dajale jullit ñi ci genn kilifteef bi muy dem it am na beneen darsu bu mu joxe njàngat war ca juddoo
mooy darsu taqsim al jays ila katibati al ansar wa katibati al muhajirin dafa séddalewaat jullit ñi encore def leen ñaari mbooloo mi ñu tuddee ko nañu mbooloo mi bàyyi ko Makka gàddaay ñëw al Madina mbooloo mi mooy mbooloom al ansar te mooy ñi leen teertu ci seeni alal ak seeni kër def ci wàllu ndeyjoor ga az-Zubayr ibnu al-Awwam wàllu càmmooy ga al-Miqdaad ibnu Amr xamoon ngeen ne ñaar ñooñu ñu yoroon ay fas ñi nga xam ne ñoo doon dox ak tànk mu jiital ci seen biir Qays ibnu Abi Sa'sa'a li nga xam ne nag moo nekkoon al-qiyaadatu al-aamma mu bàyyi ko ci loxom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne kon ci bind boobu danañ ci jàngatee menn mbir muy lan ab tanzim yonent bi alayhi salaatu wassalaam ku amoon xikma la ak xereñ ku ko amoon la ci organisation ndax suñ ne ñii mooy mbooloom al muhaajiruun ñii mooy mbooloom al ansaar te kat mbooloom bu ci nekk dañ leen a jox seeni rumuz seeni symbole bu dee al muhaajiruun mu ñu leen dee leen xàmmee ko ci biir xare bi yaa bani abdurrahman bu dee mbooloom al ansar mu dellu leen tasaat comme ñaari giir yu mag lañu woon muy al aws wal xasraj mu ñu leen yéen waa aws dee leen xam ni ko wante ci seen biir yaa bani abdillah yéen waa xasraj dee leen xam ni ko wante ci seen biir yaa bani ubaydillah su boobaa ak lu mbir mi tar soo déggee yaa bani abdurrahman yaa bani abdillah yaa bani ubaydillah da nga xam ne kooku sama mbokkum jullit la woote wante yooyu ci seen biir am na lu mu doon jëriñ ndax xare am na nu muy demee ba métti fekkoon la nga soobu ci biir noon yi dégg kaddu bu lay wan ne ñi nga bokkal a ngi fii dana la may nga mën a wàññeekuwaat jël sa benn boobu delloo ji ko ci seen mbooloo ma ñu ne loolu bokk na ci xikmatu tanzim rasul sallallahu alayhi wa sallam yawma badr ñaareel bi it lu tax ñu wëcc fi al muhaajiruun wëcc fi al ansaar te ñoom ñëpp ñuy benn di mbooloom jullit ñi ñu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam mbokkoo ci wàllu askan ñëwul woon pour fay ko complètement déedéet waaye daf ko wutalaat beneen aspect geneen anam goo xam ne raw na ga ko arab yi jàppee woon dootul doon anam goo xam ne dafay fanatiser nit ñi ci seeni deret nit ñi ci seeni askan nit ñi ci seeni jiir waaye dafay doon aspect boo xam ne daf lay yóbbee yow jiir gi suñ ne laa yaay waa lamsaar ñii ñëwee leen yeneen muhaajiruun kenn ku nekk yatasaabaku ak mo dafay jiituwanteeg morom ma fil xayraat hakaza kaanu yatasaabaquuna fil xayraat suñ ne yéen ñii yéen a faree nii yéen ñii yéen a faree nii kenn ku ci nekk dana def effort bu mat sëkk ngir fam faree dara du fa ayib ñu ne kon loolu mooy li sabab ñu bàyyi fi ba tey ñu naan ñi ñooy waa Makka ñi ñooy waa Madina bokk na ci bind yi mu jàngale keroog encore gannaaw wàllu tanzim boobu muy wàllu organisation xormaal mbokkoo gi ci wàllu deret bàyyi ko fa te du fanatiser aw nit ndax am na geneen mbokkoo gu ñëw tiim ko mbokkoo googu di al uxuwatul imaniya bokkaat na ci jéego yi nga xam ne taxawe war na ko mooy darsun fi taqassul axbaar te loolu moom la ñuy tuddee tey al istixbaaraat al askariya ñu koy tuddee ay service de renseignement xam nañu ne jamono bi service boobu ñuy tuddee ay service de renseignement dañuy servir lu bëri seeni nguur ci fu mbir yi toll di natt mbooloo yi fu mu toll di natt taxawaayu mbooloo yi ak seeni jëmuwaay yonent bi alayhi salaatu wassalaam ku suñ borom joxoon ak xereñ la ci fànn googu moo tax gis nañu ca njëlbeen li mu yónnee woon ñaar ne leen dem leen ngeen di bàyyi xel àll bi njëggum Abu Sufyaan moomu kañ lay war a wàññeeku bi ñuy jógit di dem dafa delluwaat yebal ñeneen ñaar ñu mujj ñu ne mooy Basbas ibnu Amr al-Juhani ak Adi ibnu Abi Zaghba al-Juhani ñoom ñaar ñoo bokk wenn xeet
daf leen a delluwaat yebal leen ci àll bi ne leen njëggum kat mu ngi ñëw kon na ngeen wëndeelu ci biir àll bi di bàyyi xel bu baax seeni yëngu-yëngu ak seeni tolluwaay. Quraysh it ndaxam noonu lañ def ñu nit luye nañu benn waay bu ñuy tuddee Majdi ibnu Amr nga gis ne kon loolu ñun ñu koy jàngal ci liggéey bi liggéeyu pénétration la alhamdulilahi rabbil alamin. al imaamu Zahabi rahimahullah nee na ñaar ñi nga xam ne ñoom la yonent bi yónni woon sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy wër àll bi ñëw nañ ba ci genn keppaar ñu dal fa di noppalu di yéeg ci kaw doj ji di séentu ndeke am na beneen ndaw Quraysh boo xam ne moom itam mu ngi ci am kuntu di leen bàyyi xel moom itam sës ci seen kaw rëkk. moom waa jooju di Majdi ibnu Amir Abu Sufyan moo ko yónni woon moom it mu di ko seetal jullit ñi seen yëngu-yëngu fu mu toll ci àll bi. loolu itam bokk na ci bind yi nga xam ne ñu nit war nañ ko jëriñu ci sunu yëngu-yëngu bi nga xam ne ñu ngi ko yëngatu pour liggéeyal l'islam. réew mi ngay nekk lu fay yëngatu lu nekk war nga ko xam la nga séqal ëtt ba ak réew ma dama naan sax àdduna bi ngay yëngatu fu mbir yi toll war nga ko xam. loolu war nañ ko jëriñu ci yónni yi mu doon yónnee ñuy jàngat tolluwaayu ay noonam. ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bind boobu ci wàllu al istixbaaraat joxe na beneen bind ci wàllu diisoo. alayhi salaatu wassalaam waxoon nañ ci gannaaw ne nattu na bu baax tolluwaayu ay saxaabaam am na ci it kóolute waaye kon bi muy jógutoon ci xare te suñ borom xamal na ko ne fi mu ne kat xare leen di xaar te ñi gën a bëri ci mbooloo mi waa Lansaar lañu moo tax mu fas nen ne benn jotaay boobu ñu koy tuddee al majlisul istishaari mu nekk jotaay yu diisoo conseil consultatif ba tey pour nattuwaat encore waa Ansaar coppiku gii di nar a am te mooy lan xawdul maaraka nuñ ci toll ak fuñ ci toll. bi ñu toogee daf leen ne ashiru alayya ayyuha nnaas ey nit ñi sunu borom kat subhanahu wa taala qad waadani ixda taifatayn annaha lakum nee na ma la ñu taxoon a jóg njëgg la waaye mën naa am it leneen am ñuy xaar waaye nag ak lu mën a xew rek buñ amul njëgg ma danañ am xare ba léegi nag dama bëgg ngeen génne seeni xalaat. nee nañ ki njëkk a jóg mooy Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu wax ju rafet toog. Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu jóg moom itam wax ju rafet toog. gannaawam al-Miqdaad ibn al-Aswad jóg moom itam wax ju rafet bokk na ci lim ko wax nga xam ne moom la téere siire yi di faral di bind ñi ñëpp nag waa muhaajiroon lañ mooy ñi gàddaaye woon Makka ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw al Madina. daf ne ko yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam imdi lima amaraka allah fa nahnu maak wallahi la naqulu laka kama qalat banu israila li musa alayhi salam idhab anta wa rabbuka fa qatila inna hahuna qa'idun fa walladhi ba'athaka bilhaq law sirta bina ila barki alghimar lajaladna ma'aka man dunah hatta tablugha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dégloo waxi saxaabi yi boobu ci gàttal ci wolof li mu ko wax mooy yow ki yàlla yónni sallallahu alayhi wa sallam wéyal ci li la sa borom digal ñun ànd nañoo ak yow ba jeex tàkk la niti Muusa ya waxoon Muusa keroog ne ko demal yàgg sa borom ngeen xare bi ñun duñ la ko wax déedéet liñ la wax mooy izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna ma'akuma muqaatiluun riwaay bi mu andi nag dafa andiwut loolu waaye li mu andi mooy maa ngi lay waatal ci ki nga xam ne moo lay yónni ci dëgg ne boo doxoon ànd ak ñun ila barkil ximaat gis nañ nag ñu koy def léegoo-léeg jamu boo demee ci téere bi ñu yor bu al imaamu Zahabi di seeru alaami nubala am na fu mu commencé
ne ila birakil ximaar la jaalat naa maaka man duna boo jëmoon ak ñun fu sori foofa tey nga xam ne ma nga fa yaman danañu pare pour ànd ak yow te képp ku dox suñ digganteeg moom danañ dóoranteeg moom ak suñu jaasi ba ba nga fay àggee yonent bi wax ko wax ji rafet ñaanal ko suñu borom subhanahu wa taala kon ñoom ñett ñooñu loolu mooy seen kaddu dalal nañ xelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne ko ñu ngi ànd ak yow waaye teewul mu waxaat ne ashiru alayya ayyuha nnaas gestu ñu ne wàll jëm gestu dafa mel ni foofu la waa Ansaar toogee woon ne leen ba tey génneel leen ma li nekk fi yéen ci ay xalaat Saad ibnu Muaaz radiyallahu taala anhu moom moo yoroon raayay waa Ansaar mu nekkoon seen kilifa ne ko wallahi laka annaka turiduna ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam qala ajal mu ne ko dafa mel ni kon ñun nga bëgg ñu tontu ñun ngay waxal mu ne ko naam yow la ñeen la ñuy waxal ndeysaan mu wax ju rafet moom itam ne ko qad amanna bik fa saddaqnaak wa shahidna anna ma jita bihi huwa alxaq wa aataynaaka ala dalika uhudana wa mawasiqana ala alsamci waltaa famdi ya rasul allah sallallahu alayhi wa sallam lima aradta هو الذي بعثك بالحق لو استعرضت بنا هذا البحر فخضته لخضناه معك ما تخلف منا رجل وما نكره أن تلقى بنا عدونا غدا إنا لصبر في الحرب صدق في اللقاء ولعل الله يريك منا ما تقر به عينك فسر بنا على بركة الله wax ju rafet ne ko gëm nañ la dëggal nañ la seede nañ ne li nga ñu indil mooy dëgg jox nañ la ci suñuy kóllëre ci topp ak dégg ndigal wéyal ci li la sa borom digal maa ngi lay waatal ci yàlla subhanahu wa taala ne géej gi ci suñu kanam bu fekkoon danañ ko dañ ko xuusoon digal ñu ne nañ ko xuus danañ ko xuus ànd ak yow loolu mooy waxu saxaabu yi bu màgg boobu te kenn nag ci sama mbooloo maa taxallafa minna rajulun waahid amuñu genn ci biir ëllëg pour nga taseeg say noon di suñuy noon da nga ñu fekk ñu muñ ci xare nit xarekat lañu da nga ñu fekk ñu dugg saa yu waxtu jàmmar la jote xëy na suñu borom subhanahu wa taala dana la wan loo xam ne sa xol dana ci sedd ëllëg fasir bina ala barakatillah loolu bind bu am solo la bind bu rëy la muy nattu gi nattu pas-pasu ñu àndal waaye itam alhamdulilahi rabbil alamin gis nañ ci njëriñal la taxoon ñu ne ñii ñooy al muhajirun ñii mooy al ansar ñi wax bëriwuñ Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu al Miqdad ibn al Aswad ñett ñi ñoo wax ci al muhajirun waxal nañ ñëpp mel ni kon xeet wu ci nekk boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon leen wutal ay kilifa dafa dina di yomb ci ki jiite muy wax ak ñëpp kon war nga seet ñi nga jiite nañ toll nga wutal leen ay njiit ci seen biir njiit yooyu itam ñu dooleel leen kàddul leen ba suñ waxee rek mel na ni mbooloo ma yëpp a wax loolu ci tanzim encore bind bu am solo la boo xoolee waa Ansaar ñoom far ñaar waxuñ kenn rek a wax muy Saad ibnu Muaaz bi mu waxee sax ba ci mujj am na beneen riwaaya bu andi ne dafa wax ne wa inni aqulu an al ansar wa ujibu anhu fad'an haythu shi'ta wa sil habla man shi'ta wa qata habla man shi'ta wa khudh min amwalina ma shi'ta wa a'tina ma shi'ta wa ma akhadhta minna kana ahabba ilayna mimma tarakta wa ma amarta fihi min amrin fa amruna tab'un li amrik wax nga ne fa amruna tabaun li amrik mu ne man maay waxee ci kàddu Ansaar maa leen di tontul loolu yombut bu fekkonte ne doorut kilifa ci seen biir bu ñu déggal du am fitu taxaw ne maay waxee seen kàddu loolu bokk na ci bind yi nga xam ne ñiy liggéeyal lislaam ci jamono bu mën a doon
war nañ di ko jëriñoo muy lan mbooloo yi ñu di leen wutal ay kilifa yu leen di yar nga xam ne su waxee ñoom ñëpp wax nañ su jëlee engagement ñoom ñëpp jël nañ engagement loolu bokk na ci li gën a yombal doxinu lislaam ak mbooloo mi nga xam ne mooy ak njabootam lam ca teg ci kàddu mooy laxasal jublu fu la neex jokkal buumu ku la soob daggal buumu ku la soob sunu alal yaa ngi nii lu la soob jëlal loo ñu ci jox doy nañu la nga jël moo ñu gënal lan ñu bàyyee ñu ne loolu bind bu amati solo la ci lan ñooñu niñ toppee woon rasulullah sallallahu alayhi wa sallam topp ko topp lu àgg ci seeni alal seen kàddu lu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam soxla pour dundalee ko diina kontaan nañ ca sawar nañ ca ba àgg sax ci dayob la nga jël ci sunu alal moo ñu gënal li nga ñu bàyyee kon loolu moo di topp gu ñu settantal loolu mooy topp bu gis képp ku jëm ci yàlla nag subhanahu wa taala bokki jullit ñi lii war na laa jox bind ci ne am kilifa bu ñuy déglu kilifa googu ñu dooleel ko ci sunuy jëmm dooleel ko ci sunu dégg dooleel ko ci sunu topp dooleel ko ci sunuy alal loolu moo nekkoon bind bu am solo bu ñuy jëlee ci waxi saxaabi yi bu mag bi di Saad ibnu Muaad radiyallahu taala anhu yal na ko yàlla subhanahu wa taala gërëm moo tax keroog ba mu faatoo mérité na bu baax la yonent bi wax ci moom ne ihtaza arshu rahman li mawti Saad ibnu Muaad arafu sunu borom yëngatu na kër-këri na ngir lan faatuk saxaabi yi bu mag bi taxawoon keroog wax ji li mu jeexalee waxam nag moom it lu jar a bàyyi xel la bind la ibra la mooy wa ma amarta fihi min amrin fa amruna tabaun li amrik ndigal moo joxe rek def nañ ko muy suñu ndigal bi maanaam amatuñ ñun ordre bu ñuy joxe yow rek la ñuy déglu ordre buñ mënoon a joxe soo xasee joxe ordre suñ bos daanu na topp na ci sa gannaaw ñu ne loolu bind bu réeti la bu ama am solo boo xam ne nit ñi buñ demee ba am ay kilifa yooyu ñu jiital ñu nit ñu amaat woyof bu toll noonu loo doon kilifa ca gox ba nga nekk comme am na kilifa gu mag gu yàlla def mu jiite mbooloom jullit ne ca waxtu woowa nii Saad ibnu Muaaz defoon na nga ko def sa ndigal yaag sa mbooloo lépp nañ ko jël teg ko ci ndigaloon genn kilifa loolu bokk na ci li ñu gën a jëfe tey mu bokk nag ci li ñu war a gën a bàyyi xel ci ne fépp amut liggéey bii di lislaam du mën a dem mukk ku ne xam ne ne lislaam fii ñu toll am na mbooloo ci réew yi yëpp alhamdulilahi rabbil alamin waaye nag dispersion maanaam teqalikoo gi ak kuréel yu bëri yeeg mbooloo yu bëri yi kenn dégluwul sa morom kenn xamul tey kan mooy jiite lislaam réew moo dem boo laajoon kan mooy jiite lislaam daf lay indil muskila duñ la mën a wax ne diw la te pourtant leneen la biir lislaam moom ci adduna bi yëpp foofu dem boo nekk ko